waaw sant alhamdulilah mais nam nan takkusaanu Tidiane. waaw ñu ngi sant rek di xaar gars yi rek ñu ñëw. promoteur yaa ngi lay woo. waaw ñu ngi woo nag waaye yàlla moo dogal àndagul nag. ngay proposé ay adversaire. di proposé adversaire wax dëgg yàlla. waaw xëy na daa jotagul rek. kan ak kan la proposé. waaw bëri na am na ñoo xam ne combat yi ñu proposé daanaka am na yu taxaw si diggante bi. mais xëy na day yàqu rek quoi. ci yow lay yàqu. non non. du ñu gisee mbër boo gis buñ ko waxaalee combat wax dëgg yàlla loolu rek la bëgg mais du yàqu si man. xam nga laa bu ñu si doy waar moom mooy ñi nekk si ginnaaw mbër yi. buñ ne ko Tidiane lañ lay jox bu dem ba si bu yeggee si waa këram doo koy bañ loo rek moom mën na ñëwee fii. mais est-ce que nekkul ci combat bu rëy bi nga jógee moo tax gars yi di la fi bàyyi. waaw bokk na ci nag bokk na ci. waaw bokk na ci parce que boo gisee li ñu bëre bii passé nii ak ku xamoon Tidiane bu yëgg laa ji ak fi ñu mu yeggoon ñu mun cee génn bu ñu ne yaa Tidiane la bu nga d'accord waaye boo déggee si kër ga ñu ne kër nga doon bëree kër nga kañ ngay war a bëre bu ñu ne Tidiane nga ne ah non non duñ ko dañ la nga bëri Ndandi Fall ba léegi mi ngi naaw ci TikTok bi. loolu mën ta ñàkk waaw loolu mën ta ñàkk ñu naan Tidiane jinne la. waaw gis nga le phénomène de Lansar. waaw gis nga yooyu mën ta ñàkk daal mais suba dañoo jëm ci bis bu mag. waaw diggante Lac Rose ak Jackson boo ñu doon jàngatal combat boobu noo ko gisee. l'expérience face à la jeunesse booy seet Lac Rose gisee combat bi def sorte bi mujjee tan yaakaaru ko woon bu ñëw tenir kii nii booy géejuwaay bi àndal sek Birima nag kii nga xam ne mooy lan kii nii Jackson mi ngi taxaw si yoon bu baax waaw. nekk ci ay dynamique de victoire. mais combat tay bi nii day posé wu si Lac de Guiers bi. combat tay bi day déterminé wu. ci combat suba bi. voilà loolay pare. bu fekkee booy def na résultat dina teg pression grave bu baax parce que day bëgg a ñëw def résultat bu àndee safaan bi tamit dina andi beneen frustration parce que day bëgg a ñëw daan si. ñu gis Lac Rose mu def lu kenn mësul def ci làmb am combat suba tey sa frère di bëre nga ñëw ànd ak moom. très fort loolu mënut a ñàkk mbokku ndey moo koy jur kon mu defee nii wane na carrément ne booy bi même bu fi jógee moo war a téye porte drapeau bi loolu la demee. kon combat tey bi day joué ci combat suba bi. waaw mënoon nañ ko téye nag ba bañ mu ñëw parce que tey nii lu muy jëlee fii rek mën na ko yóbbu làmb ja suba. waaw. ok mais combat suba bi ñoom ñaar suba la nee ñu ëpp bëre. waaw bëre bu sow da ngay jox Birima. waaw mais kii daa am lu nekk si yaram bi mooy bañ. mooy bañ. dafa mën a bañ. dafa mën a résister. waaw dafa mën a bañ maanaam. dañoo nekk écurie bu mag. waaw. xam nga wàccaay combat buñ analyser combat yow nañ la xam fi ñu war a jaar ak yow. waaw écurie bu mag la moom moo tax. loolu feeñ na ci diggante Gris 2 doomu daan. loolay problème bi maanaam buñ la tegee rek buñ décortiquer sa combat rek ñoom bu ñëwee dañ xam fi ñu la war a jaar kon da lay wóor ne am na plan boo xam ne dañ ko tegal Lac Rose kii booy bi fii nga ko war a jaar. mais ñoom ñaar bu ñu xeexee. avantage combat xeex bi comme bu dee combat rapproché booy bi moo am avantage waaye bu dee combat distance da ngay gis tey jii nii Lac Rose buy xeex day marto waaw. buy xeex. maanaam day dóor marto lay dóor. day marto waaw buy dóor waaw. waaw léegi soo gis ak booy moom attaque lay attaque day laaw day xeex normal. kan moo gën a set xeex. kee moo gën a set xeex. Jackson waaw moo gën a set xeex waaw. mais yéen lay xeexee moom quoi. yéen lay. favori ci combat bi. favori moom man sax ki nga xam ne moo la jiitu ci làmb mais nag da ngay xam ne Jackson tey jii nii mi ngi si dynamique bu doy waar waaw kon mun naa jàpp ne 50-50 la. kon nañu jàpp ne. 50-50 la. 50-50. waaw. bu gaawee avantage su kan la. non ñoom ñaar ñëpp. waaw mais li war si Lac Rose ci combat bii nii xam nga gaaw bëre gaaw bëre li war xam naa dina xeex moom booy bi déterminé wu bu baax parce que boo seet booy bi bëri ay combat yu bëri du yàgg mais bëriwul kon lamb ji li ko war si dëgg si combat bu dëgg-dëgg moom Lac Rose moom mooy fexe combat bi am distance ak moom di xeex ak moom benn ba booy bi yoru si mën ko ak yegg bu ba sori
loolay problème bi waaye bu nekkee combat rapproché booy mu am avantage. combat rapproché Jackson moo am avantage. waaw mais tey boo andi woon Jackson di ko moytuloo ci Lac Rose lan la war a moytu ci Lac Rose. du ma ko moytuloo dara. ah dara du ma ko moytuloo. doo ko moytuloo dara mu naan demal ak sa xel. boo mi génne seen diggante boo ko mayee mu xalaat boo ko mayee mu ñeme la si géew gi nga ñàkk làmb ji. Jackson warul may Lac Rose mu xalaat ci combat bi. waru ko may mu xalaat waru ko may mu am confiance si làmb ji. lu waral loolu. parce que Jackson Lac Rose saa yu amee confiance si làmb pour nga daal ko day jafe. kon da ngaa bëgg a wax ne combat bi lu muy gën a yàgg Lac Rose di gën a dugg ci biir combat. Lac Rose lu muy gën a am confiance di dugg si làmb ji. maa la wax loolu. Fass écurie bu mag la. ci combat bi gën a yàgg muy gën a am confiance. muy dugg si làmb nekk ci biir combat muy gën a nekk si combat bi. te tey loolu da mooy la combat booy bi bu nekkee dafa am ndam tey maanaam benn Lac Rose ngay gis suba. Lac Rose bu doy waar ngay gis suba. dégguma bu garaaw ngay gis suba. loo wax sànq. ma ne bu nekkee combat bi nii combat rek ji dafa gi jëlal tey. bu làmb jooju jàllee ba mu am ci ndam bu nekkee ñoom dañoo am ndam ñaaralu ma kenn ndam nag. waaye bu nekkee dafa am ndam moom bu combat bii nii di ñëw bu tay bi. bu subaa da nga gis Lac Rose bu doy waar. maanaam tey bu Pape Ndoye amee ndam. waaw suba dinañ gis Lac Rose bu doy waar. doy waar. bu xeteraayu. lu siis nañ Jackson bu xam talu barki démb de. waaw loo mënta ñàkk doolee xale la. waaw xam nga ndaw moom daanaka chaque jour day génnee direct ci xelam day feeñ. waaye dama ne ko écurie mag lay bëral waaye man bu ma ko yeboon moom du ma ko moytuwul dara le sens dinaa fexe ba biir làmb ji mu am confiance. bu Lac Rose am confiance si làmb ji laa koy wax. loo jàpp na leer xeex bi na métti waaw. léegi fi ñu jëm nag xam nañ ne dégg nañ coowu empereur ak li nga xamante ne bii moom mooy roi des arènes Aziz Ndiaye dëkk Tapha Gueye ne empereur la bëgg a créer en tant que yow lutteur moo jàngate loolu. bon loolu xam nga tey jii nii ñun loolu mënuñ cee wax lamb ji roi des arènes dafa am bu neex dafa am bu naq dafa am mënoo ko nangul yeneen mbër bañal ko benn mbër loolu c'est pas normal. Aziz nag moom bu ko neexee mën na def loolu parce que moo yor xaalisam di teg waaye ñun xam nga lu ñu doon séntu bu jël yëpp tëgg leen génne benn nekk ko si table bi nekku daan nekk rek empereur. ne 1 milliard teg. génne 1 milliard teg. nekku daan yaa nekk empereur loolu lañ doon xaar si moom. waaye bul ne ñaari combat yi benn combat ñaari ku ci daan rek yaa am victoire yaa nekk empereur des arènes non dafa yomb trop waaw. ñu bëri ne Balla Gaye la bëgg a andiwaat mu nekk roi des arènes. Balla Gaye kenn mënu koo génne si làmb. duñ ci làmb ji mais ki yor roi des arènes ne du bëre ak moom. nee na dootul bëre ak Balla. waaw léegi li mu waroon def xaar ñun ñu confirmé rek. waaw loolu la xaar si ne confirmé mu jox ko polémique ak wax yu muy sew yi jaru ko ci. làmb dafa am ko dafa toll. tey ji du laaj ay wax te nag làmb dafa baaxoo coow te Aziz ku ne xam na ko dafa mën a communiquer. waaw bu ko neexee ba na wax loolu mais roi des arènes moom wax dëgg yàlla loolu la mooy roi des arènes. waaye bientôt mu jox ñu ko nag. waaw ana yàlla mbir bi mi ngi fi mi ngi waaj baax. yem na client de. waaw xam nañ ñu koy wàccee. xam nañ fi ñu koy wàccee. mais est-ce que lim génn keroog nga yaakaar ne du gën a dugal Modou ci biir combat bi wala sax da koo daa gën a dugal Modou ci biir combat bi. Modou musul génn ci combat. mais da cee gën a nekk. non déggu ma ne Modou musul génn ci combat dama lay waxal dama la ne. da nga ne sànq yëpp na client. waaw nga wax n'est-ce pas. waaw xam nañ fi ñu koy wàccee. diggante 1 ba 26. dinañ ko wàccee benn arrêt. da ngeen wàccee Modou foofu benn arrêt waaw. mais ñu bëri na ne Modou ñi mu bëre ñëpp Siteu moo ci gën a neex a daan. waaw parce que ñoo xamul moo tax. te combat boo gën a compliqué Modou. waaw. loo tax nga wax loolu. jarul wax mu toog ndax xam nga man dama am fu mu féetee moo tax. non yow moom ñëpp xam na ne Lansar nga bokk. waaw loolu Siteu nga faral. damaa bokk ci dernier conseil yi. waaw moom moo tax bugguma cee wax. waaw tey imagine toi combat bi nekkoon tey ñu dem bay waaj arbitre di waaj a soufflé nga wéet ak Siteu loo koy wax. da ngaa bëgg a ma wax du ma wax loolu sama secret sama diggante ak sama doom la. dama sori. tey combat royal. waaye ñi yombal combat bi. moom Modou Lo xam na ne combat bi yombul. ñaar ñi mujjee bëre dëgg la ñëpp nee nañ moom ñoom ñoo mën Siteu loolu la ñu wax ñoom loolu la ñu wax waaye Modou xam na ne combat ñaari ñi mujjee bëre ak kii muy bëre jee bokkul. yàlla mbir du taxawaay du sa bëre. borom xel nag laa waxal. Siteu mbëru Père Max Mbergane. waaw mbëru Lamsaar mbëru Jàmmagën. mbëru Lamsaar mbëru Jàmmagën. mbëru gox ba waaw. tàgg looy tàgg
waaw ñaanal ñëpp jàmm rek te xam ne ñun làmb ji ñun ñëpp ñoo yem ñun ñoo bokk. mais sama benn frère laay am lu ko métti lu ko dal muy Babou Ndione Junior. dagg xaalisam jël reliquat jox ko promoteur ba. ba pare ne ko yaa yoreel promoteur bi xaalis. su ma juumul. loolu nag wax dëgg yàlla d'accord uñ ci si Bira Sène li mu def loolu. d'accord uñ ci benn yoon. ñun ku ne xam ne caare lañ jóge ñëw. dompat sax sot la bokk ñun mbëri dañu war a xam ne am na loo xam ne war du yoon. léegi nag mënoo fii nga dagg nit ki xaalisam jël reliquat jox ko promoteur bi ne ko yaa ko yoreel combat pare aj ko te nga xam ne carrément loolu yàq na combat ba taay loolu ma jaaxal superviseur bi nga xam ne moo tax ñu def ko loolu dañ ko war a rajo si biir làmb. mais yéen waa écurie Lamsar am ngeen plan B am ngeen droit def recours wala lan mooy seen. non moo xam ne ku caare la nekk. ah ok moom caare la nekk. écurie Thiaroye la waaw mais dama ne rek comme ñun caare lañ jógee suñu rakk la ndax moom magam amul lu mu defal si làmb. kon day baax ci ñu xeex si loolu li seen def dañu xoolaat bu baax trop tard pour dindi lii muy def nii parce que lii nii amul kenn ku ko nangu dagg sa xaalis ñu la déet ñu jël sa reliquat jox ko promoteur ba pare ne yow yaa yoreel promoteur bi ndax ba pare aj la 2 mois ñun xamal loolu ban dëkk lañ nekk. làmb ji ñoo ko moom buñ ne làmb bët moo tax war laa wax Bira Sène suñu papa la waaye na xoolaat bagage moom doo ko moom waaw. Thiat Daouda Fall Pam Doy. ah combat la rek combat bu baax la en tout cas ku ci pare bu bëggee ma may ko chance. taxawaay yi bokkuñu. waaw kii moo gën a diis la. lan moo gën a diis. Pam Doy moo gën a diis. moo gën a diis. lan moo ko war ci combat bi. taxaw bañ a jug waaw maanaam bu jugee moomatul boppam. mais xale bu xajam lay bëri. waaw waaye xale bu xajam tamit na fexe moytu ba Pam Doy njëkk ko jàpp bu ko jàppee njëkkee jàpp lamb ji mun na métti si moom. na fexe Pam Doy bañ koo njëkk a jàpp. njëkk a jàpp waaw. xam nga bu ko jëlee taxaw bu ko jàppee taxaw dina métti si moom trop waaye bu nekkee dafa déplacé wu dugg di génn moom mooy ëpp opportunité que booy bi te booy dafa diis li ko war sa combat mooy waa Fass neen ko taxawal bu jug taxawal loolu la ñu avantage su Thiat Daouda Fall la. bu gaawee avantage su Thiat Daouda. waaw. bu yéexee. bu yéexee nag saa yi mooy am parce que bu jàppee mën na yéex te bu yéexee mooy am avantage moom. Cheikh Tidiane jaajëf.